waa Sénégal looy wax waa Guédiawaye ginnaaw bi nga doon ziar bu baax a baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ma sant yàlla di sant sama ñaari waajur sant suñu Sénégal ñaar sama taxawaay bu yàgg loolu tamit. waaw def na yéen laay defal lu ngeen def ndànk xam nga yéen. yàgg loolu tamit njabootu Cheikh na Cheikh Sadou Mouride Ndiak Xaadir Laay Ñaseen Baye Laay ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm rawatina waa Guédiawaye gi nga xamante ne ñoo bàyyi seen nit ak supporters yi nga xamante ne aussi ñuy bëgg Balla Gaye numéro 2 mais balaa maa sori damay am benn appel bu may lancer rek ginnaaw nag lamb mooy suñu cosaan lamb la ñu am mooy suñu fête nationale ñu war a jëm le 1er janvier dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal. déet waay waaw. mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si. le premier. waaw président de la république damaa bëgg mu ñëw seetaan si. ak opposition bi yëpp ñu xam ne Sénégal. waaw benn la. lii mooy suñu fête nationale. opposition bi Macky Sall ñoo ngi koy woo pour ñu seetaan si combat bi. te loolu ñun jeunesse bi lamb lañ am lamb lañ bëgg lamb lañ fonk mooy suñu cosaan amuñu lenn lu lamb mais nañu ñëw Macky Sall maa ngi koy woo mu ñëw seetaan si lamb bi déjà di nuyu suma staff ak sumay encadrement bu baax a baax di nuyu Abdou Aziz Aly Ndiaye bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko yokk lépp lu mu bëgg di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di gërëm sama père Diaw bu baax a baax ndax gis ngeen coono yi bàyyi ma jigéen bàyyi aale nga xam ne suma lépp la maa ngi koy sant di ko gërëm Massata maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Babacar Ndiak Omar Gueye Cheikh Mbacke Kabou Ahmed Naar Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Pape Mama Andal Ndiaye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax rawatina école de lutte Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di gërëm monsieur le maire di fi jógee Ahmed Aïdara di gërëm Elimane Lam suma xarit suma nit suma lépp vraiment gis nañ coono ñu ci daj rawatina waa Waalo bu baax maa ngi leen sant suma waa dëkk waa Casamance bàyyi mu fenn waa Fouta waa Thiénaba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Mauritanie suma mbokk chrétien yi damaa bëgg combat bi ñu ñëw ci incha allah damaa bëgg ñu ñëw ci xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen chrétien yi di nuyu nag supporters yi nga xam ne suba léegi ñu bàyyi seen yitte ñëw di seetaan Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ñu war a dem le 1er janvier di ci ñaan yàlla yàlla mel ni ndam di gërëm mbëru Guédiawaye yëpp ñu fi teew bàyyiwuma kenn du di jaar na fi Lac de Guiers mu ngi fi Ngaaka Blindé mu ngi fi Jackson waaw gis nga Jackson mu ngi fi Aliou C2 mu ngi fi Eumeu Sène Junior mu ngi fi Sokosim mu ngi fi coach su Lamine Faye mu ngi fi maa ngi gërëm sama coach aussi tamit di maa ngi koy sant bu baax di gërëm gis naa liggéey bi kontaan naa di gërëm Khadim suma entraîneur boxe maa ngi koy gërëm di gërëm waa Kamba waa Asfa maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm Guédiawaye gi yëpp nag képp ki nga xamante ne nekk di Guédiawaye yàlla defal na tey nga am succès di gërëm Thiat Seck nga xam ne jaar na fi def dubaaram kon donc maa ngi koy sant bu gërëm di gërëm mbëru Guédiawaye fu ma limee naa juum Adama Ngom mention spéciale macha allah Adama Ngom famille Ngomès maa ngi ñoom démb la tey doog ko yëpp famille Ndiaye maa ngi leen di bëgg di ñaanal jàmm école de lutte bi yàlla defal leen ndam di gërëm Lamine Golo nga xam ne suma ancien la maa ngi koy sant di gërëm su ko si di gërëm Sa Kees mention spéciale di gërëm Bousse nga xam ne sama xulo waaye ne sànq bi ñëw xulo la personne kon nag vraiment Bousse ñëpp xam nañ ne ni mu mel ci man jàmm rek laa ko ñaanal bëgguma sax di ko gërëm di gërëm Lirou Diane suma mag day fanaan ci buntu kër gi yaa ngi dégg aw ma fayam di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ngoon guddeeg bëccëg aw ma seen fay waa golf sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baal wax di gërëm suma famille di gërëm sama famille yëpp bàyyi ma kenn bu ma limee dinaa juum ndax man àdduna ñoo may ñaanal àdduna ñoo may si ak Père Diaw maa ngi gërëm sama mbokku balanta yi sama mbokku saraxule yi sama mbokku bambara yi waa Touba waa Tivaouane waa Gambie waa Guinée Bissau man ñëpp may ñaanal waa Mauritanie incha allah maa ngi préparé Balla waaw man li ma seetlu mooy xam nga bërki dem la ñu daje TFM mais biñ la fa fekkee
Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk Balla Gaye bu tëj boppam waxul ak kenn xoolul kenn wax naa sax keroog te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax mais keroog da ngaa lànk ka ndaar ne doo wax fas sa kanam mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness di fecc di fo di ree diggante bi lan moo fi soppeeku wala combat bi jegeñ bi la wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii. non dara soppeeku ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro 2 ambiance moo ko mën. waaw kaf moo ko mën. waaw daa am fu mu war a kafe daa am fu mu war a reetaan yàlla dogal na ne dama ñëw fekk samay supporters fekk samay am di jàmm. waaw moo war leen a bëggal te dama leen di bëggal ci moment bii nga ma fekk nag moo war leen a bëggal ci nga ma fekk. waaw moment bi nga ma fekkoon. foofu du yoon wax. waaw dernière xare Badar la woon. waaw yàlla dogal na nag xëy na antuwul. mais nag ñoo naa fekk samay supporters ak sama am di jàmm maa ngi leen di bëggal dëggal na waa GFC bu baax a baax ay yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. yaa ngi dégg ngaa ko Blindé moom c'est mon ami personnellement moom borom baax la dañuy jokkoo dañuy am jàmm Géejawaay la dëkk. waaw xam nga fu nekk nii wax bi daanaka lépp jeex na ay at lañ doon wax. ay weer ñaari weer. ñetti weer benn weer ba une semaine motatu sax semaine maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam di ko ñaanal moom ak famille di ñaanal suñu père Gaston yàlla dafa ko jàmm di ñaanal yaay booy ñaan jàmm il est important j'aime beaucoup mère boobu yaayam dafa ma neex xam nga lu tax dafa méngoo ak suma yaayam waaw dafa méngoo ak suma yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw yaayam mosoo ko wax mu lu bon dama ko bëgg j'aime beaucoup te incha allah booy ñaaw maa ngi koy waxal ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam te man dinaa seet yaayam incha allah waaw ku daan na seet yaayam mu daan na seet yaayam ku daan na seet yaayam ndax man damaa bëgg yaayam j'aime beaucoup maa ngi sant suma yaay di ko gërëm ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaay. macha allah kon maa ngi ko ñaan solo benn question rek benn question balaa mu tàggatoo. Lamine c'est que fooru Boy Niang lan mooy fooru Boy Niang ba maa ngi sant ñëpp di gërëm ñaar. fooru Boy Niang waaw Boy Niang champion la. Balla Gaye champion la damay wax nag li may wax lépp dëgg la mais Boy Niang champion la daanaka. mën na bëre mën na xeex te du ragal te une minute maa ngi koy xaar ñaa une minute maa ngi koy xaar. mais Balla mooy dama laaj leen Balla Gaye ay kabut mais ñoom démb dinañ la kabut xanaa lan la ay kabut waaw mais maa ngi ñaan. defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a des sa combat ak Balla ak ki nga xam moom mooy Boy Niang. Boy Niang numéro 2 dégg nga démb déclaration bi mu def. kera seen face à face ñëwul ne na daa am lu ko téyewoon waaye démb tontu na ci loolu leeral na ko mais nee na yàgg moom la mu la waxoon ba tey jógu ci bu dee daa am loo ko guuxal bu ginnaaw maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël te maanaam da koy jël. waaw maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax. waa KP di gërëm Aliou Sall vraiment di gërëm Malick Gakou suñu mag suñu kilifa ak Nene Tall. waaw yow micro baa ngi koy gërëm bu baax a baax. waaw man nag Babacar Lamine. waaw lamb kenn ñaanu yàlla jël bakkan bi. xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa duñu bëri. ginnaaw papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes te daanu ma. ñu jël bakkanam. moom bu ñu nee jël bakkanam aussi tamit day métti. dañ leen defal ñaanal leen nañu ñaanalante jàmm. ñaanalante loo xamante ne moo am solo moo am njëriñ. lii liggéey la liggéey boo xam ne kenn ku nekk na ciy teel am lu mu jël yóbbu ko ci kër ay bakkan soxla wu foo la kafree te incha allah bu neexee yàlla bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan te sax bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan man nag li ma bëgg man boo ko duma ba pare daan duma daan dama ko bëgg a duma ba pare daan est-ce que mën nga loolu dama koo bëgg a duma daan ko mën nga loolu dama koo bëgg a duma ba pare daan ko Boy Niang ku ñuy duma ba pare door a daan la dama koo bëgg a duma Babacar xanaa yow yaa ngi may déggoo déggoo ma maa ngi lay dégg dama koo bëgg a duma daan ko aywa maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maa ngi leen di nuyu ba pare comme ni ma ko laajee nii sax noonu laa ko laajee wala Lamine boo paree combat bi taxaw ba dafa am engagement boo xam ne dafa jël ci combat bi ànd ak détermination bu mat sëkk
Mamadou waaw après. respecté say supporters respecté say am di jàmm s'il te plaît waay respecté say supporters respecté ñu lay ñaanal respecté ñi ngay àndal moo tax man toog di nelaw waruma lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee ak jom ak ngor ndax damay kilifa yu topp sama ginnaaw di ma ñaanal di sonn ci man liggéey ba dee te li ma leen waxoon démb tey laay waxaat mbër dootuma yëpp ci Sénégal incha allah. waaw xam nga fu nekk nii wax bi daanaka lépp jeex na ay at lañ doon wax ay weer ñaari weer ñetti weer benn weer ba une semaine motatu sax semaine maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam di ko ñaanal moom ak famille di ñaanal suñu père Gaston yàlla dafa ko jàmm di ñaanal yaay booy ñaan jàmm il est important j'aime beaucoup mère boobu yaayam dafa ma neex xam nga lu tax dafa méngoo ak suma yaayam dafa méngoo ak suma yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw yaayam mosoo ko wax mu lu bon dama ko bëgg j'aime beaucoup te incha allah booy ñaam maa ngi koy waxal ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam te man dinaa seet yaayam incha allah waaw ku daan na seet yaayam mu daan na seet yaayam ku daan na seet yaayam ndax man damaa bëgg yaayam j'aime beaucoup maa ngi sant suma yaay di ko gërëm ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaayam ko maa ngi ko ñaan solo benn question rek benn question Lamine c'est que fooru Boy Niang lan mooy fooru Boy Niang maa ngi sant ñëpp di gërëm ñaar fooru Boy Niang waaw Boy Niang champion la Balla Gaye champion la damay wax nag li may wax lépp dëgg la mais Boy Niang champion la daanaka mën na bëre mën na xeex te du ragal te une minute maa ngi koy xaar ñaa une minute maa ngi koy xaar mais Balla mooy lu ma laajte dem Balla Gaye dem xam nga dama la ay kabu mais ñoom dem dinañ la kabu lan la ay kabu waaw mais maa ngi ñaan